tubu dem ba bunna demal xeentu sunna lu dul sunna bon naa lu bon bul ca jëm tubu dem ba bunna dem yaay sawetu lu dul sunna bon naa lu bon bul ca jëm waay sa tubu dem ba bunna del xeentu sunna lu dul sunna bon naa lu bon bul ca jëm sawetu sunna bon naa lu bon gañ ni leen yàlla buur yàlla dolli gërëmu xaw ci Abdul Aziz dolli waa ay mayam xam danay Mawdo jaagi di la biir nit ñi ci diine waji gañ na ngeen déglu tey ji ma wax ay meloom xam nga Sëriñ Abdu day waare tey yeete tey Abdu di far ay ayib loolu moo di def leen ni su dee waare day bëgg la tey jàquloo saagan jadoo gis mu xeeb xalifa bi su dee way yonent bi subaatam jibee day wax ni moo dàq sax ay xal ay waji tabaarak te yaa ahsanal xaaliqiina lana barakallahu baarina mi nga di su fekkoon sëriñ si dañoo doon wurus man damay wax ni Abdullah fi gis muy waaji la sëriñ Abdullah gis du xiiroo du giiroo du tongo te doo gis xalifa bi du fab tànki mbokkam du gar si surakam da koy def alxaaji Abdu du leewoo du feewoo du biicoo kamalloo du jaayoo du jelloo du gaaral xalifa bi ni tam ñi la ko tëngam dadul tax mu bangam dafay jaamu sangam alxaaji Abdu añaan fa ñaagul du kuy amu dinay kii du kuy suxul ñeemata rakabaka xalifa bi du kuy beedi ñeemata du kuy jeexi ñeemata du kuy ma gisuma fi ku maandoo ni moom baaga saaboo ni moom ku jaamoo ni xalifa bi xanaa musula gisuma fi ku maandoo ni moom baaga saaboo ni moom ku jaamoo ni gile góor xanaa musula gisuma fi ku maandoo ni moom baaga saaboo ni moom ku jaamoo ni xale góor gisuma fi ku maandoo ni moom baaga saaboo ni moom ku jaamoo ni xale góor xanaa musula xam nga ni Sëriñ Abdu naa yaa di bawkat bu mag bi xanaa doone law saa su nit ne waa su tubu dem ba bunna del xeentu sunna bon na talu bonu xalifa bi bu kenn tax nga juutal sa jàmbat yëgal ni ku juuta du jaabi te du amare waa Sëriñ Abdu rabal la gëg jaar ju rëy moo la gëg jaar ku leen boole yaam waa ji le bawal diigi joor saafu gaañay dalaw si mu baw diigi joor yaaya yooy diina ji sa tol baaya del bay te waatuy goro te bulu dogu dugu bu kon nga saake bu sa xalifa bi fa bul tànki Makka bul manki jàkka ngay fonki raaka te gëm bëgg nga waaji la saxal ci ku waya fuloo bul dem di rëyloo lu woote maqaama kon def lee doy ku aw yoonu Tijaan du wootek maqaama du wootek wilaaya bu doone ko xalifa bi du fa bopp bi du wéer ci kaw bépp nawlem du leen dégg ci suufit ni buur ak xam nga ni su fekkoon danga woote tey ak wilaaya ko nit yoon wi gàntal nga dal ñuy waaw te sax
yoon wi xam ngeen ni ñeppay waliyu sukuran li mawlaaya muulini waaw sëriñ Abdu tey as njëge gi ma yettu la ko dama xam ni yow rek mat jëkkër faajil qad nikaxtuka bikra ya sayyidi wala xar wa daxam nga ay war waajil murid seet bi seet ko ma bañ nga teet ko te yoo ba gis aw meloo waajil gisal reeju neex ji xool sab xorom gi kanin doogu delloo du bi xarkan xam nga ni su fekkee ni bàyyi la baax ak yewel Abdu man ni kay damay boole can teg ngaram xam nga ni su fekkee ni bàyyi dogal can ci doom ci yow laa loolu xam nga bi sa seet bi du dox kii du wax kii du fay kii du gorbaas wu jam du yëpp jëkk waaji la si nun yaanu mandi sa baax gee fi landi ndax xam geenu gindi ba dootulu xalifa ni sëriñ sabu gorogi day waaja delloo bu ñee ñoom ya yàqu bu de ñoom daal dañuy xëy si sargal ko boolek di laaj guro waari garba ga xam ay mi waajal sëriñ Abdu yaa jënd jaaraama boole ko jawra ji daal te yaa ma ñaga xam nga ni sëriñ Abdu man yaa ma may montarak ak yeneen yëf yu rëy yooyu amuñu ko pati wala walakinani hamidun shakirun saasu asgar maye jaami tam nay gar xam nga ni su fekkee ni yaa boole baax ak yewen Abdu man kay damay boole jan dëgg nga waajale su way wi defee bekk ci yow kay xanaa way wanan way waxala woo waajile nga ñun ñoo di waane jigal yee di cuune jàmmul aruut ak bayaan xam nga ni sëriñ Abdu bi illati fi fu aadi la koy tax mu wer yaa ko am yaa ko xam nga ni su fekkee jarak am na benn gu tabil ko nit haadi ne maa la xam waa nga ne su ab taalibe ngëm sëriñ benn yoon ko nit haadi ne maa la gëm maa la kooka la su dolle nga bam nga ba muy ñaari yoon la gëm maa la ay waji ñu day ñoo la gëm noo la gëm noo la gëm noo la gëm ñoo la gëm ñoo def leen nii ñu day noo la gëm noo la gëm Abdul Aziz ma day maa la gëm maa la gëm ñoo la def leen nii ñu day noo la gëm noo la gëm Abdul Aziz ma day noo la gëm ñoo la gëm ñoo la gëm nga ni su dolli ma dolli mu delloo ci dolli ma dolli ko ba dolli ko lu raw am xel xam nga ni su waykat ma ne way ba xëy dal ci haadi ma bojjee ci way jaasi xotti bu xol xam nga ni su fekkee géwël xam na géeram ba way ko ni haadi ne maa la xam maa la waajile su fekkee ni géeram ga daana di may ko géeram amul yaa ko am yaa ko ci wajilu waykat yi way dañuy tay baye saga jàng day way comme yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto way nanu ba tay gis nanu ni way dabul xaaji maye doomu yaay sofeeto
way nanu bataay gis nanu ni way wi dabal xaaji may Abdu doo fi faalo way nanu bataay gis nanu ni way wi dabal xaaji may laay la laawo way nanu bataay gis nanu ni way wi dabal xaaji may laay la laawo way nanu bataay gis nanu ni way wi dabal xaaji may laay la laawo way nanu bataay gis nanu ni way wi dabal xaaji may dama gaañu na ñépp ni nii nu magal Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Si Malik يا لق رضوان فرب العرش يا عجبا الحاج عبد العزيز لا واخبيني بخليفه باي سنگ بيتوك مولق رضوان فرب العرش يا عجبا الحاج عبد العزيز مالك تورتور بي خليفه واجانgi gorsangi mo fi nekkoon te dooma di baay alxaaji Abdoulaye Si Malik laa wax kii di xalifa si gàcce ngaala ma daagul doom yaay sa féetu Tuuba ak Tiwaawan booloo dar la nga di xalifa si gàcce ngaala ma daagul doom yaay sa féetu Tuuba ak Tiwaawan du booloo dar la nga di xalifa alxaaji Abdoulaye Si Malik ay ceret ñu dem bañ teew fa kanamu yàlla ñu xam ni yaa di xalifa kii bu ngeen xamul li mu doon lislaam bi xam na ko baayam xam ko diine ji xam ni moo di xalifa ñëw leen fi moom ki wiiri wiiri ndaari laa koy xaar ku man kiloy lay baayam buy si leen xalifa waajaangi yéenalu soodaan jóg leen déglu tey jiin way cheikhun sharifun jamilin bii di sunu xalifa kii jar di way fi ba day maan ndax wayam wi du jay naa ko kañ ba ne kañ kéemaane bi xalifa Xaaji Abdoulaye Si Malik boodul urus di ngalam wuute ngaak parki naasi woote ab xalifa kookuy waliyun mooy jaaru mooy shaa'irun wa muallimun Dabakh Malik Sëriñ Mansour nee na mooy waliyun mooy jawaadun mooy shaa'irun wa muallimun allimun wa xadmat alil makaarimu Alaaji Abdoulaye Si Malik yéem naa ko ngir ni mu mel kërug jamaa yéemu ko wut jox ci lin mu dëkke su bàyyi bi ku fekk ay jamonoom jàppal ta muy bu dëgër da lay digal du la lor Abdoul Aziz ca kanam saa waa jooje Maodo